asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen samay mbokki jullit tànk yi ngeen gis ab xale la bu doon dox ba mu yàgg dàll ya daal di dagg mu jaaxle lool daal di yëkkati dàll ya dem ci benn xeer toog fa fas yéene defar dàll ya jéem na ba sonn nag ngir dàll yi baax waaye nag dàll ya tënaa baax xalaat bu ci nekk def na ko ngir rek dàll ya baax waaye jafe na lool ba mujj gi sax mu xaw a découragé ci dàll yi bi mu découragé ci dàll yi toog nag di xaar ba xam dina am solution wala déet yàlla dogal mu gis moroomam boo xam ne xale la sol ay dàll yu rafet di ko fomp ak di ko defar mu di ko xool ay bëti ñee ba mu yàgg xale boobee baayam ñëw jël ko ne ko ñu dem mu di ko xool di ko topp di ko xool rekk xale ba nag mi ngi toog ci béréb di xaar mook baayam am fu ñu war a ànd xale bii nag xool dàll yi xool dàll yi xale ba mu ñee ko lool di rêve ngir am dàll yu mel na le di ko xool di ko xoolaat di ko xalaat bu baax naan dàll yee de su ma ko amoon danaa sant yàlla bu baax ci noonu rekk sonnerie bi daal di sone ñu ne kat train bi ñëw na war a jël ci passager yi ñu daal di dem xale ba nga xam ni moo sol dàll yu rafet nag war a ànd ak papaam dugg ca train booba daal di dem buuxante bi bari ci buntu train bi mu bari lool ba mujj yàgg nag dàll ya daal di wadd dàll yi nga xam ni mooy dàll yu rafet ya wadd na ca xale ba mu war koo jël ba mu yàgg rekk train ba daal di tëj ay buntam daal di départ dàll yaa ngi ca suuf xale bi nga xam ne amul woon dàll gis ko rekk daal di daw daal di yëkkati dàll ba mu ko yëkkatee mu xool dàll yaa ngi melax ci ay bëtam mu di ko xool ngir dàll la bëgg ba mu yàgg rekk mu ni dàll yi de rafet na lool bëgg naa ko lool waaye nag dey am na keneen ku ko moom man mii dey moom ma ko la jaadu mooy ma dimbale ko te yàlla tax jox ko xale ba daw jéem a dàq tere ba ngir mu man koo dimbale jox koy dàllam sonn na ca lool di daw def na ca góorgóorlu gu mat sëkk ngir rek kii mën a jot ay dàllam lépp ngir mu dimbale ko ndax soxla woon na dàll yi lool muy daw di xexet lépp ngir bëgg a dimbale waa ji ba mu dawee ba sonn ba nga xam ne nag mënatu ci dara mu découragé ci la sànni dàll ya nag waaye nag train baa ngi daw dàll yi mënta dugg ci train bi dàll yi dellu waddaat moom sax découragé na ni ay waay kii day waroon naa jot dàllam yërëm na ko sax ndeysaan moom mi amul woon dàll waaye nag ka nekkoon ci terrain ba xam ni mënatul jëriñoo benn ba mu ni xaaral ma summi sama benn bii kon sànni ko moom bu ko defee mu jël ñaari dàll yi mu mën a am dàll moom it ca la ko sànnee kon nag yéen samay mbokki jullit yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu yàlla mu ne képp ku ragal yàlla man dinaa ko defal ak ubbee ci bépp xat-xat bu mu nekk te it danaa ko wërsëg woo xam ne du xam sax fan lay jóge te ku wékkirlu ci yàlla wékk ay mbiram yépp ci yàlla dana ko doy sëkk dana ko defaral ay mbiram kon nag mbokk yi lu nu ñàkk ak lu jamono metti lu ñu moomul nañ xam ni moomuñu ko nañu am ak ragal yàlla ci sunuy jëf ak ci sunuy wax ku ñu war a jàppale ñu jàppale ko ku ñu war a dimbale ñu dimbale ko lu ñu moomul ñu bàyyi ko su ko defee yàlla danañu xéewalal ci àdduna ñuy sant te bu ëllëgee yowmal qiyaamati danañu am ngërëmal yàlla yal na nu yàlla defal xéewaluk àdduna defal ñu xéewaluk ëllëg yowmal qiyaamati defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu